def bàkkaar mosu koo xalaat mosu koo nar mosu koo def moo tax daama masaala masaala yaati lahu mabda wal aqd est-ce que jazaahunna allahu xayral jasaa'i ma saala yaati lahu jibrilu gis nga taqlib bi taqdim mutaaqir la góor gi liggéey xilaafaat ba mu àgg si daaj Malik kenn mësu la gis ku mën a seggani moom xam-xam dëgg rek way bi ma saala yaati lahu jibrilu addayaji waxal loolu su la neexee neel ma saala jibrilu yaati lahu addayaji baax wa urimat alaykum saydul baari ma dumtum xuruman urimat alaykum saydul baari dégg rek ma saala jibrilu yaati lahu addayaji min asinina yaati bi ayatin fu mu koy jële min alxakami min alxukami min alxikami jasawullahu alaj mali Fatiha ñaar fukki baat la ak ñett moo ubbi kaamil bi naasi di fa ñaar fukki baat ak ñett fermé ko ndeke yàlla ngi signal ne diir bi muy war a wàcc ci rasulullahi ñaar fukki at ak ñett la war a doon dëgg la inna anzalna fi laylatin mubarakatin inna kunna mursilina dëgg la alquran na ngi wàccandoo ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaari weeru koor ci jóge lawil mahfuusi ñu indi ko ci asamaan si garde ko ci benn magasin bu ñuy wax baytul izzati muy ñëw nag ci nabi au fur et à mesure diirub 23 ans wala yaatuunaka bi mislin illa wajjahnaka bil haqq wa ahsana tafsir masaala masula dañ kan jibrilu ci lan yaati ci kan lahu di ko indi lan min al ayat fu mu koy jële min al akmi gis nga yàlla ci fonk doomu aadama téeréem bi boppam la ubbee looy jàng booy jàng fatiha looy wax bisimi Ibou Sakho amul bisimi Ibou Sakho amul bisimi Jibril amul bisimi Mikaayil boppam la wax bismillahi turam la ko ubbee ko fonk nit a tax turu nit la ko tëje bismillah yi jëkk ci parti alquran loo mujjee wax téere bi jeex minal jinnati kuy naa si waaw kay mu jëkkee boppam mujjee nit jinne yaa ngi fi malaaka yaa ngi fi da leen fi ne ñukk fonk nit a tax alquran yi yëpp baqara ci sut baqara yi yëpp ay ji wi isaata dayantum bi di ni ci sut moo tur ci ay yëpp amu ci nag benn affaire bu ci yàlla tudd nit ak moroom ma rek commerce rek la ci wax ni ñuy leblente ni ñuy fayante ni ñuy doxalante tudd ca àjjana tudd ca safara tudd ca jibril tudd ca muhammad nit ak moroom ma ba aaya boobu sut ci alquran yëpp mu dugal ko ci saar bi sut ci alquran yëpp maasa la mësula dañ bàyyi alaaji maa li ngay wax de kan jibril ci lan yaati di indil kan loxool ñeel Moustapha lan min al ayaati ci alquran fu mu koy jële min al xakami ca njol màkk ñu ne ban dat mu ne addayaji yaa 10 yan regu mujj 10 jim 3 loo am yaji nangu na dale fële mu yëjji
nalu na dara fii muy yësi day am baat boo xam ne coxalaan la mbaa joom xëpp mun naa doxe côté bu nekk ni ki kullun fi fëlki kullun fi fëlki boo ko dalee fële muy noonu boo dalee fi lum aqan na la lakka borom aqaana lum aqan na la lakka soo dalee fi lum aqan na la lakka nga dalee fi lum aqan na la lakka mu ngi mel ni bi rabbi bi rabbi bi rabbi bi rabbi yonent yàlla Yaxya moom la yonent wax ne moom rek la yàlla bind musula def bàkkaar du bu ndaw du bu mag yonent yi garanti nañ leen ne du ñu def bàkkaar bu mag mais garanti wuñ leen ci bàkkaar bu ndaw déedéet waaye bàkkaar yu ndaw yi Yaxya rek di nit la ne bi wax ku musula def bàkkaar musu koo xalaat musu koo nar musu koo def moo tax boo jàngee Mariam daa gis conversation yi Sakariya am différence taat ak conversation Yaxya dafa naa Sakariya moo waxoon ne wóolam bi rabbi xasiyan saqiyan Sakariya la mais nag xasiyan Yaxya la moom it moom tur Mariam inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiya tur woowu yàlla ko fent Sakariya ko jur Sakariya tudd ko yàlla ko tudd moo ko ne doom ju góor laa lay may na tudd Yaxya li mu mën tur yi mu benn mënu ko ndax boo dalee fii jëm ci boor ger bi muy Yaxya boo dalee fii jëm ci bopp bi muy Yaxya ginnaaw loolu góor dina tudd Yaxya jigéen dina tudd Yaxya Ibrahima góor mën jigéen mën na ko tudd boo dalee ci mimara jëm baa dina doonati Ibrahima waaw parce que yàlla tudd ko inaa nubsiruka bi qillaamin ismuhu Yaxya badia boobu ci alquran ci laa doon jàdd pour àggale ñett ñi Sidi Abi Bakri Si najal Xaaji Mansour Xaaj Malik najal Sidi al Abdul Aziz Si أئمة الإسلام العابرين المعيبين maa ngi wax ne jërëgéen jëf ci tett bi ak nos bi alxuraan feeñal na juróomi cant astafurlah 6 juróom benn cant gu ne am nay borom am lii cant yooyu si xalaat nañu yàlla boole ñu ci ñu koy sant ko it fañ koy sant juróom benn cant ci alxuraan benn bi mooy bi ñu jekkee ba taxaw ñu installé yëf yi jublu ci sottal nag sottal wëtt gi yàgg na tara bi ci bàmmeel yàgg na digge bi yàgg na yonente yi bari na te yëf yi tees yise jant bi ba mu yëse nit ñi genn wàlli meetar koo dendal dégg yuuram di bax xat surul azab bu dul ñu yàlla jàklee nga xam ne duñu fekk bés pénc wuji yow may seen bi jahannama yow may seen yatazakkaru insaan waaye ndeysaan waa anee loo sikra trataar jaanama fële lay jóge di ñëw bés pénc juróom-ñaar fukki junne yi ceen lañ koy yeewe ceen gu ne juróom-ñaar fukki junne yi malaaka ci tey bu fi tër ñu koo daaneel leen termi bi shururin kal xas ka annahu simalatul saf taxawaay boobu ñëpp fële jaam yi jëkk sant yàlla yàlla nañ ci bokk kañ la bu ne wantaasul yawma ayyuhal mujrimun salaam xawlan min rabbin rahim wantaasul yawma ayyuhal mujrimun Allahu akbar féete leen boor féete leen boor au côté yéen yéefar yi la wantaasul yawma ayyuhal mujrimun na ñuy jullit yi fang leen foofu jullit yi dinañu wax ne alhamdulillahi allati najjana min al-qawmi zalimin première cant ñu jiital na xamul fu mu jëm
jiital mu rek bu ñu seen tax aljana yi foofu dañ fa santaat alhamdulilah alladi hadana li hada ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah ñaari cant bu nga see ba jege nag mu ne dugg leen ñu santaat foofu alhamdulilah alladi ahlana daaral muqaama baax na maqaama baax na boo demee suuratu Soore bu ci ne yàlla amtulaay na ko boo demee ci sunu xut bu bàyyi Sidi Haj Malik bu baax bi mu def ci duwaa il mayit muqaama am na bis ñu werante ci lu bari parce que ñu dañu fata miim bu jëkk gi dañ ko rafaa di jàng muqaama ñii di jàng maqaama mais buñ ko gëstoo la ñu xam ne Sidi Haj Malik moo jeexal grammaire ndekete kii ruban yu la kii sulaasi yu ruban yu ak sulaasi yu dafa am ci siixa yi su fekkee si siixa maal ma ruban yu la mën nga wax muqaama bu fekkee maal ma sulaasi yu da ngay jàng maqaama ruban yu mooy aqaama sulaasi yu mooy xaama alhamdulilah alladi ahlana daaral muqaama li ci ëpp nag jamono bu yàlla marché lonk mbaa bu mas yëpp ñaari baat yu niroo ni fële ca yaasin ja'alnaa min bayni aydihim wa min xalfihim da nga mas yëpp lonk